votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. لا نستطيع أبدا أن نكافئ بما جاءنا به جدكم شيخنا الشيخ أحمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه وهو صلاة الفاتح لما أغلق صلاة الفاتح لما أغلق هي بحر النجاة هي التي تنجينا من النار ومن سخط الله وغضبه إن شاء الله تعالى. ñoo ngi ziyaara mbokk yi fi toog yëpp. mbokk yi sëriñ bi ne mi ngi ziyaara mbokk yi fi teew yëpp. ziyaara suñu baay bi Sarr. ziyaara suñu wayjur bi Sarr. di ko bége bu baax a baax. ne mi ngi lay bége bu baax a baax. di ziyaara suñu doomu baay. ziyaara suñu doomu baay. Alxaaji Bolle. suñu soppe. suñu xarit. suñu lépp. di ku baax. ku amuk taalibe. ku bëgg Cheikh Seydi El Hadji Malick. ku bëgg Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu ta'ala anhu. wolof dafay faral di wax ni. ñàkk ko. te xam ko. moo gën am ko. te ñàkk koo xam. dëgg la. moo tax yal nañu yàlla xamal. kan mooy Cheikh Seydi El Hadji Malick. kan mooy maam Cheikh El Hadji Malick. yaakaar naa ni fii ma mujj gisante ak moom. yaakaar naa ni fii mu mujj gisante ak moom. mi ngi ci xabru Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh. mi ngi ci xabru maam Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh. Cheybat Alhamdi. kon boog. ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax. di ziyaara suñu xarit. Cheikh El Hadji Malick. di magam. di ziyaara kilifa yi toog yëpp. ak wayjur yi yëpp. di jiital nag. suñu yaay. nee nañu saaru góor amul. saaru jigéen rek am. moo am. bi ma toogee léegi boole di wax. dafa am ci ñaari aaya yu ñëw sama xel. bi muy wax ak suñu yaay. suñu yaay sax dafa mel ni rangooñam xaw na daanu. nañ ma jégal maa ngi ziyaara yaay soxna Aminta tamit bu baax. mi ngi ziyaara yaay soxna Aminta tamit bu baax. ak famille bi yëpp bàyyiwuma kenn. bëgguma lim. bëggul lim. waaye ñaari aay yu ñëw sama xel. ci xelam. ci suuratu Abasa. yawma yafirru al-mar'u. min axiihi. mbokk yi déglu leen de. yawma yafirru al-mar'u. min axiihi. wa ummihi. wa abiihi. wa saahibatihi. wa baniihi. li kulli imri'in. minhum. yawma idin. sha'nun. yughnihi. loolu benn la. nga xam daf ni yafirul maru min axi waaye teg ci wa ummihi. daf ni yafirul maru min axi waaye nag mu teg ci wa ummihi.
mu des beneen Haj Malick. Haj Malick. déedéet. dama amoon rendez-vous médical. Badou Gueye ni dañu ragal koor rek. non Baye ñu ngi lay ziar bu baax. ñu ngi lay ziar massa. maa la waroon xaar de. déedéet benn la yaay Seydil Haj Malick. yaay Seydil Haj Malick. dégg nañu première aaya bi. mais dégg nañu première aaya bi. mu nekk ci suuratu Abasa. mu nekk ci suuratul Abasa. beneen aaya bi. beneen aaya bi. mi ngi nekk suuratul Maarij. mi ngi nekk suuratul Maarij. déglu leen bii tamit. déglu leen bii tamit. yubassirunahum. yubassirunahum. yawaddul mujrimu. yawaddul mujrimu. law yaftadi. min azaabi yawma izin. xam nga fële wax na ummihi. yawma yafirrul mar'u. min axiihi. wa ummihi wa abiihi. foofu tudd na yaay. waaye fii. yawaddul mujrimu. law yaftadi. min azaabi yawma izin. bi baniihi. déggu leen yaay de. wa saahibatihi. wa axiihi. wa fasilatihi allati. tuwiihi. wa man fil ardi. jamii'an. summa yunjiihi. léegi damay laaj lu tax fee mu indi yaay te fi indiwul yaay. day laaj lu tax fee mu indi yaay te fi indiwul yaay. waa daara ji laa koy laaj. waa daara ji la koy laaj. yafirrul mar'u. min axiihi wa ummihi. lu tax loolu. ah. kon ñu gëstoondoo rek ñun ñëpp ñu bokk xool. waaw sëriñ bi ne ñu gëstoondoo ñun ñëpp. aaya bu njëkk bi. dafa ni bis bi nga xam ni. nit ki dina daw. min axiihi. ci mbokkam. yawmul qiyaama. di nga gis sa frère. wala sa sœur. wala sax. sa yaay. mooy wa ummihi wa abihi. wala sax sa baay. ni bëxër ñett daw. lan mooy waral daw ga. moo di ay xaq rek. moo tax mës naa dégg ci Serigne Maodo wax ni. nañuy baalonte xaq. mu ni ñaar ñu daje sax. ñaari minute. ku ci nekk buy tàggoo. mën na ni ko baal ma xaq. na jox sa borom loxo ni ko baal ma xaq. gis naa ci tamit lu yéeme. gis na ci lu yéeme. man yàlla daal mooy may nit lu ko neex. ni yàlla su borom daal mooy may nit lu ko neex. xalifa bii di Pape Serigne Baye Mansour. Mansour. gàmmu Tiwaawan. nga xam ni. la nekk Tiwaawan. ak la koy seetaan. ci adduna bi. ëpp nañu 500 millions personnes. mu toog ca jumaa ja. ni man Serigne Babacar Serigne Babacar. Sy Mansour. képp koo xam ni. mës naa la xoolee bët. wala ma wax ci sa ginnaaw. wala nga romb ma. wala nga romb ma. ma xeelu la. wala corfati lu gën a ndaw. maa ngi ñaan na ma ñëpp baal. loolu wërsëg mënu ko weesu. foog nañu wërsëg. moo di Bellevue. yére yu rafet. grand mbubb yu rafet. ñu ñaw ko. xaalis bu bari. looloo gën a tuuti ci wërsëg. bu neexul woon yàlla. du ko def ci xelu Pape Serigne Baye Mansour. bu neexul woon yàlla. woyof ga. ak nangu gi. du ko def ci xolam. ba mu toog Tiwaawan fees del. ay taalibeem nekk fa. njabootam nekk fa. mu jéggalu ci kanamu àdduna yëpp. mbokk yi loolu wërsëg mënu koo weesu. yal nañu yàlla boole jéggal ñun ñëpp. wax leen amiin.
fan lañu tolloon sax fan lañu tolloon sax waaw mu ni wa abihi wa saahibati boobu mooy première bi abasa bi laa bëggoon wax ba pare soog a indi ñaareel bi ne abasa bi la bëggoon a wax ba pare indi ñaareelu aaya mu ni yawmal qiyaama nit dina gis baayam wala yaayam mu ni yawmal qiyaama nit dina gis yaayam wala baayam daw ni bëxër ñett dina gis jabaram wa saahibatihi dina gis doomam wa banihi daw ngir àq yam leen amee yàlla nag di layal laamu taalil di layal lan moo waral daw gi yàlla di layal laamu taalil lan moo waral daw gi mu ni li kulli mri'in minhum yawma izin sha'nun yughnihi kenn ku ci nekk yawmul qiyaama muy man mii toog ngeen teg ma fii wala sama xarit bi di Haj Malick wala Haj Bolle wala Sëriñ Ahmed ku ci nekk dina am lu ko doy sëkk te moo di xool rek noo muccee ba ni dagaj biir aljana yal nañu mucc wax leen amin dama koy gàttal rek nee da koy gàttal rek foofu dugal na ci yaay ni doom sax dina daw yaay waaye boo demee ci beneen aaya bi yawaddul mujrimu dana ngéeju dana bëgg al mujrimu ki nga xam ni tooñkat la taxaw ci kanamu boroomam xam ni dara sësu fi lu dul safara xam nga lu waa ji di bëgg law yaftadi min azabi yawma izin bi banihi bu mënoon a joxe ay doomam yi mu jur te nii lay amee de ndaxte alquran la day bëgg ni yàlla soo bëggee sax lu ma jur ciy doom ma jox la ko ndax ma mucc Allahu akbar kooku nag jabaram sax dina ko bëgg te mujj bëgg tayle wa saahibatihi wa akhi yàlla bu doyul ma jox la sax sama jabar jox la samay mbokk wa fasilatihi allati tuwi xeet wu mu bokk bu dee si wala jóob wala naneen naa joxe ñëpp yàlla nga jéggal ma bañ ma dugal safara waaye moom day tay lañ ne pour ñu dugal leen safara moom mu mucc waaye moom day tay la jabaram ak doomam pour mu mucc moom mais tuddagul yaay de wa fasilati lati wa man fil ardi jami'an ak képp ku nekk ci kaw suuf sëriñ ba mu doon topp gisatu ko sax wala xale ba ko doon dofloo kay woo mu ko daan woo naan ko mon amour je peux pas dormir mënuma nelaw ndax di la xalaat day mujj bëgg a joxe adduna yëpp wa man fil ardi jami'an summa yunji ngir bëgg a mucc rek waaye dégguñu ci yaay xam nga lu tax waa ji li muy nekk yéeféer di wax li yàlla bëgg tay la ñëpp dina xam ni bu ci tuddee yaay loolu day waral sàññuk borom bi moo tax dina tudd doom tudd jabar tudd mbokk tudd famille bi mu bokk tudd ñi ci kaw àdduna yëpp waaye du tiim yàlla mukk sañ koo wax ni ko naa la jox sama yaay nga lakk ko ndax loolu day merloo suñu borom kon boog yaay ñi ngi lay ndokkale waat yaay sëriñ bi ne ñi
ngi lay ndokkale waat. di ndokkale suñu wayjur wu tedd wi. di ndokkale suñu wayjur bu tedd bi. xam naa nag boole dina ma fa yóbbu. ne xam na ni nag boole dina ko fa yóbbu. ndax suñu tànk yi. ndax suñu tànk yi. ñoo tànku Baye Badou la. tànk Alxaaj Baye Badou la. mënuñu leen wuutu. ne mënuñu leen a wuutu. jéemuñu ko. jéemuñu ko. ndax ñooñu dañ leen a defar. ndax ñooñu dañ leen a defar. fan yii passé. fan yii passé. dama déglu benn waxtaanu Pape Habib bu Maam Abdou. dafa déglu waxtaanu Pape Habib bu Maam Abdou. journaliste bi di ko laaj. ne journaliste bi di ko laaj. digganteem ak Ousmane Sonko. digganteem ak Ousmane Sonko. mu ni ko. fii. ku nekk am na koo faral. ku nekk am na koo faral. ku nekk am na ku la neex. ku nekk am na ku la neex. dafa am ñu làq. dafa am ñu ko làq rek. ma feeñal. ma feeñal. waaye. position yi ma doon jël. soxlawuma ci santu Sonko. soxlawuma ci santu Sonko. soxlawuma ci ñaar dërëmam. soxlawuma ci ñaar dërëmam. Pape Habib teg ci ni. Pape Habib teg ci ni. ni ko ñun dañ ñu defar. ñun dañ ñu defar. moom ak Pape Badou ñoom daanaka ay tofal lañu. ne moom ak Pape Badou ñoom ñaar daanaka ay tofal. bokk na ca lam ca teg. ne bokk na ca lam ca teg. ni ko man dama jaar ci loxo Serigne Hadi Touré. ne moom Serigne Habib dafa jaar ci loxo Serigne Hadi Touré. ni ko jaar ci loxo Cheikh El Hadj Abdoul Aziz. jaar ci loxo Cheikh El Hadj Abdoul Aziz. kon am na loo xam ni weesu naa ko. kon am na loo xamante ni weesu naa ko. dama doon wone rek. sama position. waaye sakkuwuma ci dara. kon ñooñu ñun mënuñu leen wutu. bokk na ci beneen bu ma bëgg a nettali. bokk na ci beneen bu mu bëgg a nettali. dégg naa ci Pape Makhtar Kébé. dégg na ci Pape Makhtar Kébé. mu ni dafa am benn bis. ñu nekk ak Maam Abdou. ñu nekk ak Mawlana Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh. Pape Badou nettali na ko fii. Pape Badou nettali na ko fii. bi ñëpp demee. ci guddi gi. mu ni Makhtar ak Badou. dama bëgg yéen ngeen fanaanook man tey. te fekk fi Maam Abdou nekk. dafa tàng. bëri yoo mais ndakate mi ngi leen bëgg a nattu. maam Cheikh El Hadj Abdoul Aziz mi ngi leen bëgg a nattu ñoom ñaar. dama leen bëgg a won ni rek. daf leen bëgg a won ni rek. dafa am ñoo xam ne dañ leen a defar. waxuma la sax ñoom. waxu la sax ñoom. yéen ñi fi toog rek. am kilifa. di ko topp. dañ leen a defar. waxatuma la ak ñoom. Baye Badou nee na. ñu bàyyi ba guddi ba Maam Abdou nelaw rek. wala ñu foog ni nelaw na. mu jàpp Pape Makhtar. naan ko Makhtar fii mënuñu fi tëdd. bu doon sax tàngaay rek. mais li mënul nekk. léegi dañuy dem. kër ga. tëdd. fajar. 4 heures balaa muy jot. ñu daw ñëw. balaa góor gi di jóg fekk na ñun ñu ñëw ba toog. Pape Makhtar ñemewul. Baye Badou nee na mu di ko mën-mëne rek. ba ñu ànd dem. far ñu dem biddanti. yeewu 9 heures. yàlla moo mën a nattu nit. ba ñu ñëwee. fekk Maam Abdou gan ñu bëri. ñu ñëw rek. mu ne leen dem leen taxaw fële. nee na gan bu ñëw nag. mu ni ko xoolal ñaari traître yële. nee nañ bu ñu leen doon dóor téeméeri yar moo leen gënaloon loolu ndax kersak bi ñu am. bu leen doon dóor téeméeri yar moo leen gënal leen Maam Abdou doon wax ndax kersak. nee na bi ñu demee mu ni leen. bi nit ñi demee mu ni leen. Baye Alhaji Kébé sax moo leen doon tinu. Baye Alhaji Kébé sax moo leen doon tinu. mu ni leen li ngeen doon yëg. mu ni leen lii ngeen doon yëg. maa ngi ko doon yëg. ci yooyu. ci tàngaay bi. waaye dama doon xool. ndax bu ngeen ma waxee seen kaddu. di ngeen ko sàmm. moo tax Pape Habib ni ñun dañ ñu defar. moo tax Pape Habib ni ñun dañ noo defar. wallaahi.
su ko defee mbokk yi. ne su ko defee mbokk yi. bëggoon naa wax tuuti sax. ne bëggoon na wax tuuti sax. fadailu sawm. ci fadailu sawm. ngëneelu koor. ngëneelu koor. waaye dañuy yemale foofu kaddu yi. waaye nag dañuy yemale foofu kaddu yi. maa ngi ziyaara waat Haj Malick bu baax. ne mi ngi ziyaara waat Haj Malick bu baax. di ko ñaanal. di ko ñaanal. yal na yàlla def ci réew mi jàmm. yal na yàlla def ci réew mi jàmm wax leen amin. wax ji bëri na trop. ne wax ji bëri na lool ci réew mi. waaye Haj Malick. waaye Haj Malick. pënd bu mës a jug. pënd bu mës a jug. ci dal la jëm. ci dal la jëm. gis nga àdduna bi. gis nga àddina bi. ma sàmba. ma sàmba. ma demba. ma demba. ku mu mënti doon. ku mu mënti doon. da ngay dem bàyyi ko fi. da ngay dem bàyyi ko fi. moo tax mbokk yi wax ji bëri na waaye nañu dal. ne mbokk yi wax ji bëri na waaye nanu dal rek. waxuma la sax yàlla. ne waxul sax yàlla. mi mag ñëpp. waaye mag ñëpp. mag yàlla mi mag ñëpp. yàlla mi mag ñëpp. waaye suñu wayjur yi rek. waaye suñu wayjur yi rek. fekkee nañ fi lu nekk. fekkee nañ fi lu nekk. boo leen gisee ñu dal nii. boo leen gisee ñu dal nii. dañu fekkee lu yëngu lu nekk. danoo fekkee lu yëngu lu nekk. lu yëngu lu nekk. ñu xam ni ci dal la jëm. ñu xam ni lii ci dal la jëm. kon boog nañu dal. kon nag mbokk yi nanu dal. yal na yàlla tàppe xol yi. yal na yàlla tàppe xol yi. yal na yàlla def fi jàmm. yal na yàlla def fi jàmm. président bi. président bi. Mame Abdou nee na. ne Cheikh Alhaji Abdoul Aziz ne. ku nekk ci gaal. ku nekk ci gaal. da ngay ñaan ni yàlla na mucc. da ngay ñaan gaal gi yàlla na mucc. waaye bul ni yàlla naa mucc. waaye bul wax ni yàlla naa mucc de. yal na yàlla defal ko jàmm. yal na yàlla defal ko jàmm. ak ñi mu àndal ñëpp. ak ñi mu àndal ñëpp. yàlla def fi naataake. yàlla def fi naataange. ñoo ngi yemale foofu kaddu yi. ne ñoo ngi yemale foofu kaddu yi. wasalaamualeykum. wasalaamualeykum. wa rahmatullahi. wa rahmatullahi. taala wa barakaatu. taala wa barakaatu. damay wax Haj boole. ne dafay wax Haj boole. comme que ñun ñi ngi jëm ci réunion. ne comme ñun ñi ngi jëm ci réunion. kër sëñ Abdou Al Amin. kër sëñ Abdoul Aziz Al Amin. moo doon ñaan Chérif ñaanal ñu rek. da doon ñaan Chérif ñaanal ñu rek. mu ñu yeewee rek. ñu daal di yeewee ko rek. daal di daw. daal di daw ca réunion. incha allahu taala. incha allahu taala. jërëjëf comme ziyaar Baye Mansour. Haj Mansour Baye Mansour nii. na ma jéggal. nga xamante ni sëñ Babacar Sy Mansour fa tabarakallahu fu muy dem. moom lay jiital. moom lay jiital. muy suñu wayjur. fu nekk fu nekk. di suñu wayjur. di suñu wayjur. di suñu lépp. di suñu lépp. dañu wax ni wa min shiddati zuhuri. dañu wax ni wa min shiddati zuhuri. alxafa. alxafa. waaye min shiddati alxafa idan. waaye min shiddati alxafa. tatawalladu. az-zuhur. di ziyaar imam Seck. di ziyaar imam Seck. di ko wàcc waayam. di ko wàcc waayam. ñoo ngi jégalu bu baax. ñoo ngi jégalu bu baax. maa ngi ànd ak Serigne Ahmed. ne mi ngi ànd ak Serigne Ahmed. suñu ñaari yaay bokk ndey ak baay. ne seen ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay. muy suñu mag. muy suñu mag. di suñu soppe. di suñu soppe. ànd ak Cheikh Abdourahman. ànd ak Cheikh Abdourahman. di suñu lépp. di suñu lépp. Alxaaji Youssouf. Alxaaji Youssouf. ak beneen mbokk mi. Abdou Touré. Abdou Touré. barki war na mat ñeenti fan rek. ne war na mat ñeenti fan rek. fekk naa leen fële. fekk naa leen fële. ca jël ak pël. ca jël ak pël. ak mbokku taalibe yi. ak mbokku taalibe yi. jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf. Chérif. wax leen amiin. amiin ya rabbal aalamiin. wax leen amiin. amiin ya rabbal aalamiin. amiin ya rabbal aalamiin. amiin ya rabbal aalamiin. amiin ya rabbal aalamiin. di doom ci Chérif Mouhamadul Habib. di doom ci Chérif Sidi Mahmoud. di doom ci Chérif Sidi Bachir. di doom ci Chérif Mouhamadul Habib. di doom ci Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane mi nga xam ne photo yéen ñëpp mu ngi nii ngeen tim nga di ko gis kooku mooy maamu kii toog Cheikh Tidiane moom ñun ñëpp bokk nañ xam ne seetle ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ko wa qaala anta waaridi wa xasbi wa waladi xaqan bi gayri utbi mu ne ko yow de sama doom dëgg nga ndax li ko waral mooy Cheikh Tidiane yi da doon askanoo rek fekk ay maamam ñu naan ay shérif leen muy askanoo rek na shérif la waaye booba amul lu ko ci leeroon ba keroog yonent bi di ko gis ne ko yow sama doom dëgg nga del wax loolu del wax ne yow alxasan yi nga kon kii toog nii ñaari maamam yëpp kenn ki mooy Cheikh Tidiane kenn ki mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ñun ñi toog nii li ñu ndamoo mooy sharia ak tariqa sharia yonent bi maamam moo ko fi indi tariqa bi ñu yor nii maamam moo ko fi indi kon lépp la ñuy ndamoo ñun nga xam ne si dañoo ñaan yàlla chaque jour ñu dund ci sharia
dund ci tariqa dund ci dee ci dekk ci ñaari maamam yi nga xam ne ñoo ko indi ci adduna bi ñoom ñaar ñoo ñëpp ay maamam leen muy Chérif Sidi Ahmed Tidiane ak suñu sang Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon kii toog nañ xam ne ni fii Sénégal suñu maam yi ñu xam ñi nekk di suñu sëriñ luñ ñu dondoloo nga xam ne ni mooy suñu héritage ñun jullit ñi mooy sharia ak tariqa loolu la ñu bàyyi léegi nag sharia ak tariqa li ci gën a gaaw mooy mahabba mën ngaa nekk di jaamu yàlla di sonn ñu nangu ko ñu ñàkk ko nangu waaye mahabba moom amul sikk sàkk mahabba nag dañ koy def si yonent bi def ko si waa këram ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ne ñu bëgg leen yàlla ngeen gëm ko di ko jaamu di ko sant ndax moom moo leen bind muy ni'matul ijaadi ak imdaad lépp si yàlla lay jógee waaye man na ngeen ma bëgg man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax si man la ko yàlla jaarale waaye sama waa kër nag na ngeen leen bëgg ngir man kon waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ leen di bëgg ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nag jarul di xool nangam ak nangam comme que daal doom la si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy li gën mooy gaayatul muna loolu dara mën na koo gën a kawe kon ñun ñii toog fi ñun ñii ñëpp nañ xam ne kii toog nii ñaari maamam yi ñuy ndamoo ñun bëgg a nekk ñoom adduna ak àllaxara ñoom ñooy maamam mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikhul Tidiane si radiyallahu taala anhu léegi nag loolu lañu suñu mag ñi dondloo moom la ñu bëggloo moom la ñu topploo muy ku mel ni sëriñ suñu maam Abdoul Aziz Dabakh seen kër du ko daan jógee kër goo mën a dem muy sëriñ Babacar Sy muy waa Cheikh Ibrahima Niass fu waaye mën a nekk li ñu dondloo ak li ñu bëggloo mooy jàpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp Cheikh Ahmed Tidiane jàpp waa këram kon ñuy toog fi noonu la sëriñ bi nag mu ngi Chérif mi ngi ziar ñi nga xam ne ñoom la fekk muy xadara bii nga xam ne dafay ñëw nga xam ne si ndigalu maamam la fi ñëwee ndax ñoom duñ dem fenn foo xam ne loolu si ndigal ñi fi nekk muy Cheikh Ahmed Tidiane Bolle ak magam Alxaaji Malick di nekk fii di ñu ngi fi ñëw ñëpp ñu ngi leen di ziar waa kër yëpp ñëw nañ fi si ndigalu seen bàyyi tax muy Chérif Sidi Abdou Moutalib Tidiane ñu ngi ziar ñëpp ñu ngi ñëw nag toog ñuy déglu Chérif mu ñaanal ñi dénk mbokk taalibe yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Chérif nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu nee na jàmmi yàlla ak yërmandem ak barkeem yàlla nekk si yéen ñëpp. gannaaw ma sant yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na gannaaw ba mu sante yàlla julli si yonent bi maamam sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi jiital nuyoo bi. mu ngi jiital nuyoo. nuyoo bi. maa ngi jiital nuyoo bi. mi ngi jiital nuyoo bi. suñu sang. suñu di nuyu sangam. di suñu kilifa. di kilifaam. di suñu waajur. di suñu waajur di waajuram. Seydina Sidi Abdou Moutalib At-Tijani. di Chérif Sidi Abdou Moutalib At-Tijani. waxuma moom ci boppam. nee na waxul moom Chérif Abdou Moutalib si boppam. waaye moom ak Chérif Ali Haydar. moom ak Chérif Ali Haydar mi nga xam ne bàyyi la si moom comme ni Chérif Abdou Moutalib nekkee si moom bàyyi. moom ak Chérif Cheikh Omar. ak ki nga xam ne mooy Chérif Sidi Omar ñooñu nekk ay bàyyi taxam ñëpp mu ngi leen di nuyu. ki nga xamante ne nii. ak ki nga xamante ni. Seydina Sidi Abdou Moutalib At-Tijani. Seydina Chérif Abdou Moutalib At-Tijani. moom la yàlla def mu nekkal mu toogal fi maamam fii ci Afrique sowu jant. moom la yàlla def moom Chérif Abdou Moutalib mu toogal fi maamam fii ci Afrique sowu jant ndax mooy xalifa Cheikh bi. nekkal ko fi xalif mondial Tijaniya fii ci Afrique sowu jant. nekkal ko fii xalifa fii si Afrique de sowu mooy Afrique sowu jant. ginnaaw moom maa ngi koy nuyu di ko ziyaara bu baax. nee na mu ngi koy nuyu di ko ziyaar. ginnaaw loolu maa ngi nuyu Xaaj Abdou Aziz. nee na mu ngi nuyu Xaaj Abdoul Aziz mi nga xam ne doom la si Maam Maodo di doom si Serigne Abdoul Aziz Dabakh nuyu na ko ziyaar ko. di nuyu Imam Ratib Sarr. di nuyu Imam Ratib suñu baay ji toog mu Imam Ratib Sarr Sirif mu ngi lay nuyu. di nuyu Ahmed Tidiane Bolle. di nuyu Cheikh Ahmed Tidiane Bolle mi nga xam ne nii moom moo ñu dalal Chérif mu ngi lay nuyu. di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp. di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp. di ñaan suñu borom. di ñaan borom bi subhanahu wa taala. bis bu ñu dajalee bii nii. bis bi nga xam ne dajee nañ ko fii nii muy yawmul jumaa. na ku nekk xam ne. na ku nekk si ñun xam-xam gu wóor ne. maa ngi koy gisee bët bi nga xamante ne moom la Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Chérif daan gisee noonu bëtu taalibeem yi mooy bëtu yërmande. nee na bët bi nga xam ne maamam Cheikh Ahmed Tidiane yi mu ngi ko doon xoolee ay taalibeem moom mu ngi leen koy xoolee yéen ñii ñëpp toog ku nekk si yéen mu ngi lay xool te wax nañ ne ku leen gis ñi gis la muy bisu aljuma sa yaram aram na safara nee na bët boobu mu ngi leen koy xool yéen waa tànt bi yéen ñëpp. te dinañ ko seetal bu baax a baax. te loolu moom yemut si gis ko dong waaye mu leen koy seedeel ne gis na leen bis bii di bisu aljuma tam ñaari maamam yi nga xam ne ñoo ko seedeel loolu moom mu ngi leen di seedeel ñu ne leen gis na leen gis gu wér si bisu aljuma bii nii. incha allah di leen ndokkeel ci weeru koor gi. nee na bu loolu passé mu ngi leen di ndokkeel yéen ñëpp si weeru koor bi ñu nekk. di ñaan suñu borom subhanahu wa taala. di ñaan borom bi subhanahu
subhanahu wa taala. képp ki nga xamante ne ñoo fi teew moo fi teew. képp koo xam ne teew na fii rek. ak lu mu munti doon. ak lu mu mënti moom daal teew na fi rek. yal na yàlla faj aajoom. yal na yàlla subhanahu wa taala faj ay aajoom yàlla koo xam yal na ko fajal aajoom yëpp. ñi nga xamante ne ñoo nekk si yoonu tukki. ñi nga xam ne nii ñoom ñi ngi préparé li seen aajo mooy jéem a tukki bi fu mu mënti doon. yal na leen ko yàlla yombalal. yal na yàlla yombalal leen ko def ko muy li gën ci ñoom. yal na yàlla barkeel leen barkeel taxawaay bi. yal na yàlla barkeel jigéen ñi barkeel góor ñi barkeel taxawaay yëpp. ñi am tawat. ñi nga xam ne dañoo am tawat te yàlla rek xam ko. wala nit ñi xam tamit. yal na leen yàlla kàttanal. yal na yàlla subhanahu wa taala saafara leen kàttanal leen dëgëral leen. jërë ngeen jëf. nee na mu ngi sant ñëpp di leen gërëm. jërë ngeen jëf. nee na jërë ngeen jëf yal na yàlla subhanahu wa taala fay leen. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. ne ngeen nangu ñaan. amin. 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 amin ya rabbal alamin. Votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV.